أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di ñëw ak yéen ci suñu bindu Laxdari tey mu nekk suñu bindu fukkil ak ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Mamadou ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné di partager. borom téere bi nag di continuer di wax njuumte bu amee ci njàpp naka la ñu koy rectifier ba léegi. mu ne wa man nasiya képp koo xam ne dafa fàtte ci njàppam lumatan li ñuy wax deneer. lan mooy deneer? mooy cër bi fàttewoo lépp waaye daa am lenn loo ca fàtte, comme sa loxob ndeyjoor baaroom mu sànqaleñ ba nga fàtte, wala baaroom bu mag bi, sa tànk baaroom bu sànqaleñ bi nga fàtte, loolu mooy deneer. wala sa kanam sa bakkan bi moo tooyul, loolu deneer lañu koy wax. mu ne ku ko fàtte ci njàppam nan lay def? mu ne xasalaha na ko raxas moom loolu mu fàtte woon, partie boobu noonu mu fàtte woon muy deneer ba, waxdaha moom dong lay raxas, waaw moom kese lay raxas. bi niyatin raxas ga nag day ànd ak yéene. buy raxas loola mu fàtte woon partie boobu day yéene yëkkati toj mu ndaw, parce que bu fekkee ne njàpp day yëkkati toj, moom njàpp mi yëkkati woon na toj mi ci cëram yépp, waaye nag ba mu des baaroom bu ndawam boobu, maanaam ba léegi mu ngi àndoon ak toj, kon nag il faut mu yéene yëkkati toj ci baaroom boobu. moo tax mu ne kon bu koy raxas day ànd ak yéene. mu ne nag wa inshallah bu fekkee ne julli woon na qabla dalika li njëkk mu koy fàttaliku, moom bi muy jàpp bàyyi na baaroom bu ndawam, jàpp ba pare dem julli ba sëlmal door a fàttaliku ne moom kat bi muy jàpp bàyyi woon na baaroom bu ndaw, kon julli na ba pare nan lay def? mu ne booba aada dafay baamuwaat julli ga. te tax muy baamuwaat julli ga parce que ba muy julli amul njàpp, baaroom bi dañ koo war a raxas, farata la moo tax. te ku bàyyi farata ci njàpp yaa ki jàpp wut yéen a yem, moo tax kon bu jullee ba pare day baamuwaat julli ga. mu ne man tazakkara képp koo xam ne dafa fàttaliku almadmadata gàllaxndiku wala seen saaxa ak saraxndiku, kon daf koo fàtte woon, maanaam dafa fàttee gàllaxndiku wala mu fàttee saraxndiku, waaye daf koo fàttaliku baada an sharaa ak ginnaaw bi nga xamee ne tàmbali na fil wajhi ci raxas kanamam. bi mu demee ba commencé raxas kanamam la xelam dem ci ne moom gàllaxndikuwul wala moom saraxndikuwul, naka lay def? mu ne boobaa falaa yarja'u bu mu dellu ilayhima jëm ci ñaar yooyu muy gàllaxndiku saraxndiku, bu mu ci delluwaat, bu mu comme commencé na raxas kanamam du fi bàyyi kanamam di dem di gàllaxndiku ji wala muy saraxndiku ji. lu tax? parce que gàllaxndiku ak saraxndiku sunna la, raxas kanam nag farata la, te kenn du bàyyi farata di dem di defi sunna. moo tax mu ne falaa yarja'u bu mu dellu ilayhima xataa yutimma ba mu matale wudu'ahu jàppam. bu demee ba jàpp nag ba pare ba raxasi tànkam nag mu dem nag gàllaxndiku saraxndiku pare jàppam baax. bu ko defee mbokk yi fii lañ ñëw ak yéen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.